asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci lan la ñuy ñëw comme ni ngeen ko gisee ci couverture bi mooy dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy logo YouTube boobu di feeñ ci biir TikTok nan nga koy defee loolu nag du pour def ko rek pour logo YouTube feeñ ci biir TikTok dafa am ay avantage mooy lan mooy pour nit ñi sa visiteurs yi lay gis TikTok mën a cliquer ñëw ci sa YouTube mën a abonné sa YouTube pour mën a nga am plus de visibilité am plus d'abonnés ak plus de vues loolu mooy intérêt bi léegi nag bouton boobu il faut nga am compte pro pour mën ko def ci sa TikTok. nan ngay transformer sa TikTok jëlee ko ci compte personnel def ko compte pro wala compte particulier def ko compte pro compte business loolu lañ leen di woon ci vidéo tey dañ la wanaal en même temps ni ngay ajouter sa li nga xam mooy sa email ku la bëgg a contacter par email wala tamit ni nga mën a ajouter tam sa site internet pour bu ko defee bu fekkee site bi la ngay def affiliation wala ay vente nga mën a rediriger say abonné TikTok yi ak ñi lay visiter pour ñuy mën a dem directement ci sa canal YouTube wala ci sa site internet wala ñu mën la contacter directement par email. léegi la ñuy dem wan la ko ci téléphone bi kon duñ def lu dul cliquer fii. bu ñu ñëwee ci TikTok bi léegi lan la ñuy def dañuy cliquer suñu profil bi moo nekk nii ci suuf ci angle bi ci suuf à droite ngay cliquer profil bi soo cliquer profil léegi page profil bi daal di ubbeeku page profil bi su ubbeekoo lan ngay def boo xoolee amul benn lien bu présenté wu fi ñu bind profil nii diggante bi gisoo fii suñu lien YouTube muy logo YouTube bi feeñu fi email feeñu fi site internet feeñu fi loolu nag lañ fi bëgg a ajouter rawatina suñu YouTube. léegi lu ñuy def 3 points yi si angle bi si kaw nga xam ne mooy hamburger bi fa la ngay cliquer soo cliquer 3 points yi beneen page bi mooy ubbeeku mooy page paramètres et confidentialité léegi nga cliquer fii ñu bind gérer le compte ngay cliquer. soo cliquer gérer le compte page bi mooy ubbeeku su page bi ubbeekoo nga cliquer fan contrôle du compte si suuf bind nañ fi passer en compte entreprise mun na nekk tam passer en compte pro bu mu si munti nekk benn la fa ngay cliquer. soo ko cliquer page bi mooy ubbeeku lan nga siy def fii ñu bind suivant fu rouge fi ngay cliquer soo ko cliquer mu indi la fi nga war a choisir catégorie comme ci YouTube rek ni ngay choisir maanaam catégorie mooy vidéo yi ngay def ci sa TikTok bi kat ci lan la jëm ban domaine la. léegi ñun dañuy wàcc yow nag yaay liir xool ban domaine nga méngoog li ngay def su fekkee bind nañ ko fi teg su doon da ngay def par exemple ci affaire u tey nga yor salon beauté di def ay TikTok yoo xam ci loolu la jëm fii ñu bind beauté ngay coché à droite léegi comme noonu la da ngay topp léegi nag li ngay def teg mën na am binduñu ko fii comme ni nga koy defee mais da ngay xool kon li gën a jege li ngay def léegi ñun ñu wàcc éducation et formation xaw na jege li ñuy def buñ neexee mën nañ ko choisir mais ñu wàcc xool yeneen yi voilà ci suuf gis nañ fii logiciel et application voilà logiciel application si loolu la ñuy yëngatu voilà mën nañ ko coché léegi coché nañ ko nii gis nga soo ko coché nga choisir ban catégorie nga nekk nga def suivant soo cliquer suivant page bi la lay indil bienvenue sur ton compte pro léegi compte bi nekk na compte professionnel au lieu mu nekk compte particulier léegi lan la ñuy def dañuy dem nag profil bi ñu modifier ko pour dugal suñuy ay liens ñu def cliquer fi ñu def modifier le profil suñ ko cliquer page bi la ñuy indi xam nga defoon nga sa ay tur ak sa ay lien TikTok mi ngi ceeg yooyu voilà boo xoolee page bi defal nañu fi ñu bind bio nii fi ngay def sa biographie maanaam nga résumé ci lan ngay yëngatu fi ñu bind site internet nga cliquer ko pour dugal sa site internet ñu cliquer ko pour dugal site internet après bi si topp ci suufam yi nga email nga cliquer ko pour dugal sa adresse email catégorie choisir nañ ko ba pare ñaari ci suuf gis nga defal na la benn bi nga cliquer pour dugal sa Instagram beneen bi nga cliquer pour dugal sa YouTube comme waxoon nañ la nag ñun vidéo bi dañ lay wan ni ngay dugalee sa YouTube parce que boo dugalee YouTube ak Instagram bi mën na ñëw feete kaw YouTube bi logo YouTube bi du feeñ comprendre nga mais mën nañ dugal suñu logo YouTube lañ bëgg def mu feeñ kaw te logo YouTube bi moo ñu ci intéressé mën nañ def kon YouTube bi kase comprendre nga léegi dañ koy commencé fi ñu ko war a commencé mooy site internet lañ bëgg dugal ak email ak YouTube léegi dañuy cliquer fii ñu bind site internet suñ ko cliquer indi nañ page bi ñu war a dugalee suñu site internet lu ñuy def ñu tàppe ko boo amee sa site internet tam mun ko fi man sama site internet mi ngi nekk www.papemorlo.com voilà papemorlo.com après si kaw nii gis nga fu rouge fi ñu def enregistrer fa laay cliquer léegi pour enregistrer site bi boo xoolee fi ñu def léegi site internet si nga papemorlo.com dugg na fa ban mooy stop
email ma cliquer ko def fi Bictube Media @gmail.com vérifier ndax amul erreur Bictube Media @gmail.com ba léegi ci kaw fu rouge fi ñu def enregistrer fa ngay cliquer pour enregistrer cliquer nañ ko enregistrer nañ boo xoolee email dugg na Bictube Media léegi ñu wàcc suuf YouTube bi ñu cliquer ko YouTube ak Instagram nag su dee application bi dafa nekk ci sa compte wala nga connecté ko sa Google directement day jéem a dem détecté ko pour am autorisation pour indil ko boppam noonu la ñuy def léegi. voilà indil nañu compte YouTube yi nga xam ne ñoo connecté ci li nga xam ne mooy téléphone bi léegi mu wax ñu comme compte yi bu doon benn compte rek nga am benn compte rek nga connecté sa téléphone benn compte bi da koy feeñ mais comme ñun dañ fi connecté 1 2 3 4 5 comptes 5 comptes yëpp la indi seen email wan ñun ban nga si bëgg a jël. compte su fekkee nag adresse email bi ci boppam tamit xam nga benn compte mooy benn adresse email compte bu si nekk su dee dafa am ay canal yu si nekk tamit soo ko cliquer après dina la indil canal yi si nekk yëpp mun la ban canal nga bëgg ñu affiché ko comprendre nga. léegi man bii ci suuf ma bind Mor Lo bi dem nekk Bictube Media @gmail.com compte bi ma bëgg dugal muy canal wax ma bi foofu la nekk kon ma cliquer email bii su ma ko cliquer email Bictube Media bi indil na ma canal yi si nekk yëpp formation YouTube solution bi ci la nekk. canal wax ma bi ci la nekk canal Bictube Media ci la nekk ak par défaut canal bi ànd ak YouTube bi muy Mor Lo léegi bii ñu bind TikTok Buzz Sénégal mooy canal wax ma bi ci laa moom laa bëgg a dugal léegi moom laay cliquer su ma ko cliquer léegi il dafay soxla autorisation su doon nag sa compte Google da ngaa bloqué autorisation yi nga xam ne mooy pour application yi su ko jéemee détecté ni da koy rejeté. il faut nga dem ci Google nga sax bu ko rejeté nga xam ni loolu la sa compte Google yow yaa coché ni autorisé woo application yi ñuy dugg ci compte bi man na comme compte bi defuma loolu su doon Pape Mor Lo bi laa def da koy rejeté parce que compte Pape Mor Lo bi mooy sama compte principal damaa bloqué application yi pour duñ mën a connecté wu ci compte boobu mais compte bi comme defuma ko day jàll loolu détail mais détail bu am solo la soo ñëwee fi mu bloqué la da ngay dem ci compte Google nga vérifier ndax autorisation application yi da nga kaa coché wala coché woo ko léegi nag bii gis nga ndax parce que clé API la day soxla autorisation pour dugg comprendre nga léegi ñu autoriser ko ñu cliquer fii ñu bind autoriser voilà ñu ngi koy rechercher pour dugal ko ñu patienter voilà dugg na boo xoolee ci suuf YouTube gis nga wax ma monétisation en wolof voilà gis nga jeex na léegi lu ñuy def ñu génn xool ci profil bi pour ñu xool nan la affiché voilà léegi bu ñu ñëwee ci profil bi yaa ngi gis. fii ñu bind modifier le profil à côté yaa ngi gis léegi logo YouTube bi mu ngi ci biir feeñ ñu bëri nag lii moo leen ci intéressé mooy seen logo YouTube seen logo canal YouTube feeñ fii ku ci cliquer mu yóbbu la ci canal YouTube bi. léegi ci suuf xool nga fii ñu def site internet bind nañ fi papemorlo.com ci suuf papemorlo.com bi yaa ngi gis lu rouge liñ bind email mooy suñu adresse email. lii la tax mu am solo mooy léegi nit ki bu duggee sa profil TikTok mën na am accès directement ci sa canal YouTube. mën na am accès directement ci sa site internet mën na am accès directement ci sa email pour contacter la te mën nga ko utiliser tam pour business ndax tudd ko compte professionnel parce que lu fi ñu def li nga xam ne mooy site internet bi mën nga def affiliation ci benn site internet di am looy jaay foofu ngeen di lien bi nga def ko fii su ko defee produit yooyu ngay présenté ci vidéo yi nit ñi nga ne leen mi ngi ci lien bi ci profil bi suñ cliquer lien bi dañuy mën a dem ci site boobu suñ jëndee nga gagné ci commission su dee site boo xam tam da nga ciy def vente dropshipping wala yu demee noonu mën nga def lien bi tam nit ñi di ko cliquer di dem ci sa boutique pour di mën a jënd waaw nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy ajouter logo YouTube bi ci TikTok léegi ñu cliquer ko xool fan la ñuy yóbbu gis nga bi ñu ko cliquer indi nañ directement ci YouTube ci canal wax ma kon vidéo bi fii lay yem ñu leen di remercier bu baax ci seetaan bi ngeen ko doon seetaan di la wax nag ci fin bi dinañ fa jàllale kanalu Abdoulaye Seydi bu ko fàtte su fekkee abonné goo si ñu ngi lay demander nga dem abonné pour soutenir Abdoulaye Seydi kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf.